ayca salaamaaleykum. maaleykum salaam. di am mbégte ak contentement jàkkaarloog Assane tey xam naa ni ça a été difficile mais tey assuré nañ ko ñu gis tey Subatel musique nekk ci musique war a dugg ci production mu nekk innovation mu nekk loo xam ne ndaw ñi dañ ko doon xaar waaye Matar Subatel yombale ko la jeunesse sénégalaise tey ban sentiment nga am ak ban yëg-yëg ci tey war a dugg ci production ak Subatel. waaw sentiment bi ma am ak yëg-yëg c'est comme tout le monde parce que nit da nga ñaan yàlla di évoluer lu ñu war a def nit defal la ko dafa neex parce que aussi koo xam te ne il n'est pas acteur il n'est pas comédien ni artiste yow nga nekk artiste tu le fais pendant des années sa rêve mooy nga xëy def sa production bopp ndax butiku mbagg boo gis xelam a ngi ca magasin waa léegi yow nga yor benn butiku mbagg di romb xëy suba nit koo xamante ne si nekkul ci secteur commerce xëy ubbil la magasin ne la kaay nga jaay amul lu dul remercier ko Sénégal si on a 10 Matar Diop kenn ku ne fatt fu ne li xale yi di wax naan damay fatt fii kon aar dox budget Sénégal artistes yi ñoo ko moom quand on parle de la culture on a ay ministres yoo xam jàll nañ fi pendant des années ci culture li Matar Diop def en fraction de seconde amul ministre de la culture bu ko fi def en 2 ans 3 ans 4 ans c'est à saluer. à saluer parce que ministre de la culture bu fi président teg artistes yi ñooy sa patron mais ñoom ñoo finalement nekk suñu patron et c'est dangereux parce que ñun ñoo tax ñu leen di fay tooguñu ci clim bi rek di bind feuille di signer ñun ñu nekk mbedd mi di dang-dangi parce que ñàkk respect bi am ci artistes yi dañoo dem ba finalement dafa doon léegi coutume amul benn ministre de la culture bu ñëw jox cër 100% artistes yi duñ leen soxla ci des moments précis xam nga fañ leen di soxla bu yëfee dof jotee kaay tàcc ñu daw sol caayo poudre di def yëfi dof loolu la Matar Diop jeexal jël ay artistes yoo xam te ne dañoo nekk ci moment jël xaalis budget def gis ngeen ce qui s'est passé ici tout à l'heure ce qui s'est passé ñaata personnes ñoo fi ne plus de 1000 personnes Matar Diop déboursé presque combien du ma ko wax man li mu ma jox ci xaalis jënd ay ndox def ay affaires et tout ça non dem ba finalement yow tu as l'impression que ne est-ce que kii dina ci génn jël production boo xam te ni ça fait combien de millions mënoon na ko ci bañ a fekk parce que du doon ku koy jéem ak ku ko mën bokkul. non bokkul il faut le dire c'est pas parce que xam nga des fois Sénégal dafa am benn système bu fi nekk boo xam te nit ñi dañ ko boole ci seeni esprit et c'est dangereux dañuy jaawatle neew yi ak duuf un Sénégalais quand tu parles moom dégluwu la pour xam li ngay wax mais day yàkkamti nga pare mu tontu la wax la lu ñaaw tey li may wax ni dañ naan noo dafa far ci Matar Diop moo tax mu wax ko mais yéen gis ngeen ce qui s'est passé gis ngeen mbedd mi am na loo xamante ni si sax lu ñu nit mënu ko kon donc Matar c'est à saluer et production bi Matar Diop def dis-toi que ne du moom ñun artistes yi la ko defal ñun man ku mel ni man Assane Lo nga xam def naa ci art combien d'années ñaata production laa def tey su ma ko defalee man la ko defal man maa ko moom kon donc Subatel c'est pas parce que dafa commencé dugg ci production Subatel bi muy produire du léegi Subatel am na télé ay caméra qui coûte des millions moo fi nekk ay caméraman yoo xam ne ils sont là gis nga leen ay matériels yoo xam ne c'est dernière génération Yves ci télé la nekk di liggéey moo la gën a xam li xew ci matériel am nañ ko te Matar Diop am na ko teg ko te doyewu ko dara parce que meublé wu ko këram mais ñun la ko jox pour ñu liggéey kon c'est ça. bu ñu waxee patriote mooy li Matar Subatel def ndax day def social ci yooyu bëy lañ ko forde ndax ñun kenn mënuñoo nax dañuy dégg ay ndaw lañ waaye nag dañoo am xel di xeloo suñu xel ndax nit ki mën nga wax ba ñu xeeb la wala nga wax aussi ba ñu ñàkk loola fayda waaye tey ku mel ni Matar Subatel comme ni nga ko waxee buñ ci amoon 5 rek réew mi naat mais écoute xam nga lu baax du doy te dañoo toll jamono joo xamante ni def lu bon dafa xeewi boo koy def sax nit ñi dañ lay xeeb te lu baax loo koy gën di def muy gën di baax ndax le bienfait n'est jamais perdu te xam nga def baax dafa wuute ak def pour wanewu Matar léegi rek la mu nit laaj na ma yow ana Matar Diop ñëwagul kan mooy Matar Diop te pourtant doomu réew mi la
kon donc ku mel ni Matar Diop suñ ko amee sëñ bi dañ ko wax te dee dëkk bi day dox 10 fatti fii 10 fatti fii yëpp Matar Diop dëkk bi day dox koo xamante ni dana la moom yow loo am teel lu ma am ñu bokk fu moom amul benn demal Angola doo ko fa gis demal yeneen dëkk yi waaw léegi bu nu amee ku mel noonu duñ ko téye Assane Lo en tant que artiste tey ay ndaw ñëw jàkkaarloo ak yow am fierté am mbégte pour bokk ci casting bi ndax casting yombul am na façon casting yi ñuy faral di def mais du am poursuite du am résultat te Subatel ñu wax ko ñu bañ ko wax dafa ñëw pour yéegal niveau bi. waa c'est normal loolu moo war Subatel parce que Subatel xam nga gis nga Subatel dafa am ay membres yoo xamante ni ñi ngi Subatel te nit ñi fooguñu ko te ñu ngi romb nit ñi te nit ñi xamuñu ko Subatel c'est pas parce que Assane Lo ngeen gis rek Assane Lo ci gën a xeebu moo ci gën a tuuti Subatel am na ay cadre am na ay médecins Subatel am na ay ministre Subatel am na xeetu nit ku ne am na sax ku toog këram ñëwul réunion deful dara mais mu yor kursam rek dinu ñaanal parce que li ñuy def la ndax ñun lii fii luñ fi jëlee suñu kër lañ ko yóbbuwuñ ko kër Matar Diop te lépp Subatel la ko walal le 28 bi xew. ah non le 29 juin. le 29 juin. ah non laal nga nag laa làkke foofu moom sëñ bi non loolu événement mondial la addunaa ko moom africains yi ñoo ko moom sénégalais yi xeet yépp ko moom du rek Subatel li mu mën mooy commencer ñeneen ñëpp eggali yëfu àdduna la yëfu Sénégal la yëfu Afrique la le 29 juin ci Zénith Sidi Diop 5 étoiles Subatel non loolu dafa mel ni njambaanu butéel boo dajale di ko dëgg ba mu mokk déet waay non ku ko guux daj dara non daj dëbb gi la ku ko guux am lu la dal mënta ñàkk parce que quand on dit la joie de vivre en fait da ciy am day am show day am spectacle te diñ ci gis lu ne incha allah diñ ci gis ay artistes comédiens diñ ci gis fecckat diñ ci gis façon xeet bu ne diñ ci gis parce que Matar culture la dajalewul rek Subatel di nga gis ba gis koo xam ne da nga naan non est-ce que kii war na dem wala warta dem. kon on attend à un spectacle extraordinaire. Sénégal en miniature ñëpp a ngi fa Afrique. C'est ça oui parce que nag du rek ay non waa Subatel la déedéet am na ñu bokkul Subatel ñuy dem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que aussi en fait si Sidi gagne c'est le Sénégal et c'est l'Afrique te ñu ngi koy defee en Europe woonu ñëpp nag koo xamante ni pare nga nekk Europe. partout dans le monde Sidi xewle seen doom la le 29 guys bu leen kenn jiitu Zénith Paris bu Sidi ñëwee ñëpp ñëw xam nga ne lépp mat. oui. waa dem naa Allemagne def naa pas mal de pays yoo xamante du moins ay villes yoo xamante ni bi ma demee quand je parle de Sidi Diop am na ci ñoo xam ñoo jël lépp en main. Paris am na ci benn waa joo xam il s'appelle Osé Gueye non il est fou dafa dox fuyurul moom dana bërëb siif xew mi ne maa ko moom teel ko boppam mais teel ko boppam dagal boppam billet dem Italie ba pare nar a ñëw fekk ma Allemagne parce que def naa yenn ville yu nekk rencontré ak ay kilifa yu nekk ku mel ni Lamine Ndiaye Bremen kooku kilifa la ci Allemagne kooku bu demee ba Matar Diop jël xew mi ne ko luy Allemagne yow yaa ko géré non du ay caaxaan un grand promoteur ñu dem ba gisante ak ki yor association wu des Sénégalais yi def ak ñeneen di pare Zénith kon Zénith du lu daw Osé Gueye dem Italie Espagne espagnol yi pare jox ko waa Angleterre ah mais saa yi du ay caaxaan. kon disque d'or baa ngi ci yoon bi de. ah loolu lañ bëgg te dinaa la xamal dara. mu ngi ci yoon bi de. avant nag boobu am na leneen luy génn loo xam bu tegoo ci taabal ji loolu moo koy accompagner monsieur ba dina am. bu doy waar ci musique. fan ngeen jëm. non mais fi ñu jëm ñëpp xam nañ ko. oui. à chaque fois artistes yi bu ñuy génn ñu dem au niveau international. ñu préparé benn album. waaw est-ce que mën nañ xaar si avant mois de juin. mais loolu laa lay wax ne la dafa am loo xam ne yow sama lanc gi donc koo dindi booy bàyyi li ma nar a ndékkee nga reeree ko loolu c'est dangereux fils. waaw non dafa am loo xam ne mënul ñàkk sànq je parlais Angleterre exemple yow xam nga ku mel ni Souleymane ma nga fa. mais la mu fatt Angleterre pour Sidi Diop dafa ëpp ak yeneen yoo xam dëkk ay nit ñoo xam bu leen ko waxoon da nga naan non c'est pas vrai nit ñi dañuy xëccoo pour def parrain wu Sidi Diop
di ñaan nag képp koo xamante ni si exemple pare nga ñëwal nga jël xew mi sa yëf la ñun ñoo ko moom c'est le Sénégal qui gagne. xam nga dañ ne album bi ngay wax noonu tout à l'heure dogguma la. et c'est très important. lu si di togg ay ati at la te loolu Sénégalais yi ko soxla donc mu ñëw da leen ko war a yàqal te yàqalu leen loo xam dafa war a xaay dafa war a yàq loo xamante ni si bu ko nit ñi avant nga koy lekk sax boo tegee sa làmmiñ mu seey. est-ce que album international lay doon. international léegi kenn defatul léegi album bu xoyaa xoyaa. Sidi Diop dépassé na loolu. Sidi il est international. et quand on parle de international on fait plus même de par international Sidi. avec des dios comme Sidi débatté pourquoi pas. mais attendons album bi génn ngeen xool Sidi lim ci liggéey. et on a dépensé beaucoup de millions Matar Diop ci loolu. café wu ko reewee wu ko. moo tax ba tey jàppul date na leen tel jour lay génn. il badine pas. ça c'est du sérieux. grand bu ñu nee album national dafa am beneen maanaam beneen façon musique boo xamante ne nii Sidi da cee war a génn. def transition dugg ci ñoom boobu. pour album international. donc ñu gis Sidi génnee benn single boo xamante ne nii sénégalais yi je peux dire que ne xamaguñu musique boobu noonu ban musique maanaam single bi lan lay def transition pour wane ko parce que voilà sama boom bi. parce que fans yi xamaguñu musique boobu noonu si studio bi te alors que musique boobu noonu moom mooy original musique bi nga xamante ne nii moom moo war a nekk si studio. mais donc ñu bëggoon xam. est-ce que ça sera un peu facile que nga def transition boobu ak fans yi pour ñu mën a xam. waaw mais dafa am foo xam doo fa toll. xar day weesu mbote. Sidi dépassé na foo xamante ni si day toog rek jàppoo ko sàmm mbayar fi àdduna toll Sidi foofu la war a toll ba pare ñi nekk Sidi Diop mu nekk label boo xam ne dafa dépassé lii kon Sidi war na dépassé lii. te loo gis day am une première fois amul lenn suñu borom sàkk te du am une première fois loolu nit ñi comprendre gun ko il faut mu def une première fois pour nit ñi comprendre ko foofu nag mooy transition bi tax na nit ñi xam lan mooy musique Sidi Diop. su ma déggee daal kon Sidi mu ngi ci ay loxo yu wóor. mais yow ban loxo sax xam nga des fois lu la réer den olof nee na lu la réer lu ne mi ngi ci loxo. Sidi dépassé na loxo yu wóor. non Sidi dépassé na loxo. Sidi ngi ci kër gu wóor du loxo. alors pour dernière question rek pour man ku la xam wax nga wax sànq ci wàllu cinéma dañ lay présenté mu toll nii Sénégal gis nañ cinéma bu muy développé bu baax a baax alors tay nañu am coow bu bëri ci wàllu série bi nga xam ne moom tuddee bété sorti bi nga xam ne kii du Soumboulou def na ko yow lan mooy sa gis-gis ci sorti boobu. waaw non sorti boobu xam nga lu tax bëgguma ci sori parce que dafa am lu tubaab ne tout est art mais tout le monde n'est pas artiste et parmi les artistes il y a des artistes loolu olof jox naan ndaanaan ci biir ndaanaan Soumboulou ndaanaan dëgg la ku osé porter loolu au Sénégal génne ko sénégalais yi nañu bàyyi di jaawatle la personne ak le personnage en fait dafa am loo xamante ni sax yow boo dee artiste sax yow taxaw di ko wax non c'est yaa ngi xeeblu sa bopp parce que quand on parle d'artiste en fait c'est parce que mbubu booy sol pour def ci leneen la mais man du ma ko ŋàññ du ma ko xas du ma ko saaga rôle la Soumboulou ku respecté doomu aadama la man xaw ma ko est-ce que xam ngeen ni Soumboulou xaw ma ko. déet waay yàlla mi ñu tiim def naa théâtre moom combien d'années Soumboulou musuñu toog joxante loxo mag moom xaw ma ko. te dama ko fan parce que dafay mi ngi dund loo xamante ni si gars yi yaakaar nañu ñu ngi koy critiquer di ko wax lu bon mais c'est de l'art saagawul day yeete te lan moo indi lool Evenprod du boîte bu ndaw su ko bindee nit ñi nañu xool la muy wax moo tax sànq sama wax dama ne sénégalais yi nañu bàyyi bu nit di wax ñu yàkkamti mu couper pour ñu tontu ko mais nañ koy déglu la muy wax c'est très important te toll nañ foo xam ne ni saaga bu ne dégg naa ko ci internet bi et pourtant tey bu joué woon le contraire nit ñi tàcc ko nit ñi nanu ñaan dama leen di ñaan en tant que seetaankat yi ñun ñi giñ suñu bopp ay acteurs ak ay comédiens essayer de nous comprendre xam ni rôle rek la ñuy def man su ma defee leneen loo xamante ni si taxaw mu mukk ci télé wax lu bon ci yenn xeet yi mais théâtre la dañuy xool fan lay mujjee lan moo indi lii ndax lii lu jiitu suñu juddu la mais buñ ko joué parce que menuñu noonu te xasuñu waaso yooyu mais dañ ko def pour am lu ñuy def pour mu am fu muy finir parce que loolu dafa jeex ci jamono bravo à Soumboulou yow muñal rek léegi mu jeex dinañu xam lan ngay joué macha allah. tey si journée bi pour tëjee kàddu gi ak sant ak ngërëm tey journée bi tey lan moo la ci gën a marqué. waa journée bi li ma gën a marqué gis nga dafa am loo xamante ni je remercie tout le monde
surtout équipe bi ñëw tey nekk ak ñun ci casting dafa metti gis nga man je dis pas Matar Diop mais je dis label Subatel ñi fi ñëw dañoo bari ci staff bi non ñi fi nekk dañoo bari ci liggéey ku mel ni Moustapha Dabo non kooku booy boobu il est fou en fait moom c'est wérul quoi man Yves mooma njëkk yéem simplicité bi Yves am star la de du ko ndaw de unkal mu ne toog naa moom plateau Yves day teg fii loo teg mu teg gi teg jël xew mi def ko xew ma ko yëfam la bas en fait koo xalaat ci gars yi genre c'est-à-dire que c'est des gens yoo xam ne et puis xam nga el prési caméraman yow ñi ma lay lim duñu ay nit ñu ndaw jël seen lépp jël seen temps teg fi Khalifa ki gère studio bi doy fo ça c'est du sérieux ñoom ñëpp ñoom Paco koo xalaat les jumeaux non chapeau à eux. avant ñuy tëj dafa am ci lu ma bëggoon dugg tuuti rek juste tey am na ay musiciens sénégalais yuy bégal sénégalais yi tey mën naa ko tudd Wally Seck papaam wàññeeku yaayam wàññeeku mu nekk ndaw am lu mu dund c'est pas facile mais tey lan ko koy wax parce que dégg nañu dafa bëgg bàyyi musique est-ce que c'est heure bi jot na c'est normal wala aussi am na lu nekk ci ginnaaw non écoutez Wally mënul bàyyi musique gis nga li la fal boo ko bàyyi rek mu folli la dafa judd ci musique Wally alalu musique lañ ko ngéntee wax jooju nañ ko bàyyi teg ko fëli gis nga Wally li mu perte du moom moo ko perte Wally li mu perte ñun ñëpp ko perte dafa am loo xam ne nag dafa neexut a wax metti na mi ngi koy dund yàlla mi ñu tiim xam na ni ñun la gën a metti barke Seydina Muhammad ndax ñun danoo xamoon jaaga macha allah suñu yaay la woon ba pare ñun dafa am lu ñu seqoon ak moom loo xamante ni mënuñu ko wax partout man def naa combien d'années ci biir kër googu xam papa ji xam yaay ji Matar Diop Subatel aussi Wally moo ñu gën a xam ñun lu ñu seq ak yaay ji xam na lépp du bàyyi way waye ko teral kon na teral way gis nga dafa am loo xamante ni li lay dundal danga koy dundal Wally way da koo dundal nu dundal way gars yi dañuy wax rek Wally mënta bàyyi way li may wax mooy di sant ñëpp di gërëmaat ñëpp di wax na leen aussi en fait événement le 29 juin ci Zénith ça se prépare aujourd'hui te am nañu team boo xam par nañu lépp am na loo xam ne nag doo ko wax ndax kuy sëqat du yoot kuy sëqat non kuy yoot mënta sëqat kon donc dafa am loo xamante ni si di gërëm caméraman yi yéen aussi en fait def ngeen boulot bu nice parce que ci soo ba léegi yéen ci ñun ak yeneen sites yi fi jaar xoolal sëñ Bada fii la yendu parce que fii la fanaan yow ku xam sëñ Bada xam ne amul jotu kenn du caaxaan moo gën a réew ci àdduna gerte nag dara safu ko mais moom Subatel da koo jël muy yëfam macha allah waaw mu def reportage bu nice di gërëm aussi koo xamante ni chapeau à elle muy Cunuwaar Door Fatou moo ñu sponsorisé añ bi Cunuwaar lan Door Cunuwaar Door Fatou Cunuwaar Door Fatou moom ma nga amitié di def lu ko saf ci dibi dafa ñàkk fayda ci li muy togg te boo ko lekkee way mbay boo yaa ngi bërëngu ci sooba léegi waaw añam nag daf ciy def ay comprimé gi ay kot donc koy lekk itam di dal Fatou macha allah chapeau à toi et toute l'équipe Subatel ñu ngi lay gërëm di la sant commencé ko ci Matar Diop Subatel ba ci man mu xeebu mi Fatou chapeau def nga lu rafet sa dibi yeeg sa xeetu lekk yeeg lépp dinañ ko gérer incha allah defal la ko ci télé bi publicité bi partout merci beaucoup merci à tout le monde. jërëjëf.